asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp waa Boustan TV ñëwoon fii si kër Cheikh Béthio daal leen di seet si di xool ba xam ñoom nan lañ fas yéene waajalee màggal gi nan lañu préparé màggal gi tey it gis nañ à chaque fois kër Cheikh bi dañuy am ay nag yu bëree bari di ko séddale mbokki taalibe yi waaw tey nag ñu ñëwoon fii jël fii suñu benn mbokku interview sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax ginnaaw boo nuyoo ba pare nan ngeen fas yéene waajale màggal barkeb Serigne Saliou Mbacké jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou yërmandeem yàlla na gën a sotti ko ci suñu kaw ñu ngi ñaanal Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér di ñaanal sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou yàlla yàggal ko fi te wéral ko noonu la ñuy ñaanalee suñu xalifa bu tedd bi sëñ Saliou ci ndigal di xalifa kullu cantaakoon di ko ñaanal liggéey bii mu sumb sëriñ bi defal ko ci lu fuuxa njort tam ànd kook magam rakkam ju baax ji sëñ Xaadim Cuun di sunu bunt ci sëriñ bi di ko ñaanal moom sëñ Xaadim Cuun it mu yàgg fi loolu te wér man maay jëwriñ Abdou Cuun dëkk Touba Louga nekkal fa sëriñ Xaadim Cuun ak sëñ Sall Cuun digal foofee ci Louga ak sa waaw sëñ bi sëñ Xaadim ginnaaw loolu ñi nga gis ne am na solo bu baax a baax waaye ñuy laaj rek sëñ bi maanaam kër Cheikh Béthio nan lañ fas yéene waajalee màggal gi si bu ne suba la màggal gi ginnaaw suba la màggal gi ba jour màggal ga waaye buñ màggalee ba pare nan lañ fas yéene ñoom màggalee màggal bi dundalee ko bis bi waaw xam nga comme ni ko suñ sang ba daan defee Serigne Béthio mooy màggal kenn du ko wàcc ci benn fan sëñ Béthio nee na màggal ba ca déwén sa rek ci ngay tàmbalee waajaat màggal boo gisee li tax màggal cantaakoon yi mën ci keneen ku dul cantaakoon mooy niñ koy waajalee ndax buñ màggalee ba ci suba ga rek dañuy tàmbaliwaat préparé wu pour màggal noonu la ko sëriñ bi waxee moo tax noonu lañ koy defee te li ci amaat mooy suñ borom moo ni la in sakartum la azidan lakum giñ naa ni man yàlla ku ma sant ma dolli te xam nañ ni ak cant kat Serigne Saliou moo nettali Serigne Béthio ni ko ak cant moo féete kaw ci xeetu jaamu yàlla looloo waral sëñ Béthio tàmbalee nee nañ ci juróom-ñaari kilo ndawal léegi tey jii ba gis ngeen nag yi li fi nekk sëñ Saliou Thioune ndigal taxawal ko fi kon kat nga xam ni kon ne leen bi fi abadin an faridu tànk kanamu Serigne Touba yi saawoo saa bu ne day gën di jokk rek noonu rek la demee. waaw sëñ bi kàddu yi am na solo bu baax a baax léegi ñuy laaj rek nag yi nga xam ne si ne mbokk taalibe yi dañ koy gis chaque jour kër Cheikh bi di ko indi si màggal gi muy nag yu bëree bëri ndax am nga mën nga ñoo xaymal ab lim wala kii boo xam ne si ne xam na ne chaque màggal nag yu mel noonu dina fi ñëw wala chaque màggal nag yi day gën di yokk waaw chaque année moom nag yi day gën di yokk ndax mbiru Serigne Touba ni mel ndax sëñ Béthio bi mu fi jógee ñu bari dañoo jàppoon ni lii nii du am waaye Serigne Touba ay tànkam ni ma la ko waxee moom saawoo saabu ne day gën di jëm kanam fi mu toll nii nag yi takk wi kenn mënu la wax nu mu toll ndax boo ko waxee sax day mel ni uj bu maanaam wax jëf ba pare wax li mu doon nit ñi dañ koy jàppee uj bu waaye sëriñ bi santaanewul ñu di ko def waaye xam nañ ne leen dàq daaw ak ren jii kat uti na seetaan ngeen ko ci vidéo yi gis ngeen ni ren màggaluk Serigne Touba gi ni mu mel musul mu mel waaw ci teewaay ci yeesug sëñ Saal ci jëndug nag yi ci mbooloo mi gis ngeen li fi ne boo demoon tey jii kër sëñ Saal noonu nga dem kër sëñ Xaadim Cuun noonu géttu goo dem fi mu toll nii ma ngay jax-jaxi ndax Serigne Touba ni mel noonu rek la demee. waaw gis nañ loolu bu baax a baax ndaxte dañuy gis à chaque fois nag yu bëree bare wax dëgg fa yàlla am di jugee fii maanaam di dem ñuy laaj nag yooyu noonu ñuy gis fii nii maanaam nan lay demee si biir mbooloo mi nan lay demee si maanaam ndax maanaam dañuy ñëw rek di nga jël si ñu leen di joxe wala nan lañ koy tasaaree kër Cheikh bi nan lañ ci tasaaree nag yi. waaw xam nga dafa am commission boo xamante ni Serigne Saliou Thioune ndigal moo ko am maanaam loolu nag moo ngi ko jëlee ci way juróom maanaam léegi commission bi daara yi ay daara lay doon léegi daara ji dañuy ànd ak ñoom liggéey bi di jëf bu demee ba màggal jot daara yooyee xamante ni ñoo ànd ak sëriñ bi jëf ji bu ko defee sëriñ bi tànn leen jox leen ay nag su ko defee daara bu ci nekk
bu fekkee aajo woo nga am ñaari nag sëñ bi jox la ñaari nag boo aajo woo am ñetti nag mu jox la ñetti nag boo aajo woo am benn nag mu jox la benn nag noonu lañ koy tasee ay commission la waaye ci biir loolu njabootu Serigne Béthio bu góor gi sëñ Saliou Thioune Ndigal day ciy beraat ay gétt comme Seydina Thioune mu jox ko géttam sëñ Xaadim Thioune mu jox ko géttam sëñ Xaadim Mbose mu jox ko géttam ila axrihi noonu la koy defee ñoom it ñu jël seeni mbooloo dem jox seeni taalibi waaw maanaam taalibe bu ci nekk sëb sëriñ da nga cay jëf boo ca jëfee sëb sëriñ nag sëñ Saliou Thioune Ndigal nag yam ko jox mu jël ca jox la fi mu toll nii sànq maa ngi gis géttug sëñ Xaadim Thioune boo ma fa jaaree jëwriñ Ibrahima Gueye universel Ibrahima Gueye ak jëwriñ Cheikh Ibrahima Mbeng ñoo fa nekk ak Jibril maa ngi gis ñu ko doon dàq nag yi ko sëñ Saliou Thioune Ndigal jox ak yi nga xamante ni jëndal na ko bopp waaye boo fa demee fi mu toll nii daanaka li nekk fii ak la nekk foofa da nga naan déedéet waaw mooy taalibe yi dañ leen koy jox ñoom noonu la demee. waaw sëñ ñu ngi lay sant bu wér a wér waaye avant ñuy tëj rek dañuy wax nga sànni ay kàddu rek digal ko ñi nga xam ne si ne ñooy màggal si ak waa ñi nga xam si ne ñoom lañ fekk si biir dëkk bi ana looy wax ñuy màggal si surtout nag sëfoor yi nga xam ne si ne dañuy sëf ay nit di ñëw si màggal bi ana ñoom yan kàddu rek nga leen di sànni. waaw loolu moom dañ ci santaat Serigne Touba bu baax ndax màggal gi ku ñëw yaa gën ku ko ñëw bu la Serigne Touba dimbalee nag woo la ba nga ñëw ci dëkkam bii li la war mooy li sëñ Mountakha wax rek maanaam da ngay teg ci yoonu njub gis nga njub mooy lépp njub boo ca nekkee rek nekk nga ci lépp te mooy màggal gi li ci sëñ Touba woote mooy ñu bernde ren di bernde jàng alxuraan jàng xasaayid maandu ci lépp bu ñu ko defee rek jàpp naa ni Serigne Touba dinañu ko nangul beneen bi ci topp mooy sëfoor si ma ci santaat bu baax ci oto bi ñu dugg ñun Touba Louga sëfoor bi ni mu ko yoree moytu kàmb yi def ndànk ak bagage yu bari yi waaye gis nañ ni tawfeex rek la kon sëfoor si yëpp rek ñu ngi li ñaan ñu def ndànk suñu defee ndànk rek ñoom ñëpp dana agsi ci jàmm te soog sax du am waaw soog sax du am. ñu ngi lay sant bu baax a baax di la sant bu wér nga xam ne si ne ñëwoon nañ fii si kër Cheikh bi mu digtal ñu wax nañu si màggal gi wax nañu it comme Cheikh bi nan la daan màggalee wax nañu it nag yi nan lañ koy joxee ñu ngi lay sant bu baax a baax ak waa di surtout nag sëfoor si nan bàyyi xel bu baax a baax si li mu wax nañuy ñëw di si dal di dem si dal ndaxte it maanaam kenn ku ne rek wërsëg gi nga war am yàlla dala koy jox waaw ñu ngi lay sant bu wér ñu ngi lay sant bu baax a baax te it di la gërëm waa Boussane TV ñoo ñëwoon fii nii seet si la waxtaan ak yow ñu ngi lay sant bu wér si nangu